allahumma salli ala sayyidina muhammad salli wa sallim ya rabbi salli ala muhammad samaam limaam woote naa bismillahi rahmaani rahiim a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim laa hawla wa laa quwwata illaa billahi aliyyil aziim gannaaw bu ñu santee suñu borom mi ñu moom julli ci sunu yonent Seydina imaamallaahi imaamal kulli imaam aramayni ñu ngi ziyaare sunu sang sunu xalifa Doudou Makhtar ibn Seyna Mandione di ziyaare ay rakkam jarbaat doom yooyu yëpp di ziyaare magu diine ji di nuyu ñëpp di leen xamal ni agsi nañu si bés bi bésu tiis la woon sunu yaakaar sunu sang Seydina Imaam Laay jóge fi di wuji borom muy guddi fukki fan ak ñett jëm fukki fan ak ñeent ci weeru kore gi ren mu nar a tombeel altine le 22 avril 2024 ñi soññu njaboot gi di leen gërëm di leen ñaanal yàlla xam naa ni Alassane sonn ngeen waaye lu baax kenn duñ sonn taaral ba def ngeen lu nekk appel ba wax suñ ko ñu ngi si ñaan gi yal na yàlla taxawu ñuy woo ñëpp nag ñaan gi nag du laayeen rek de jullit ñëpp a ko bokk ndax Seydina Limaamu bi mu ñëwee waxul dafa woote ni yàlla ko yónni si mbindeef ak jinne yi kon nag ñaan gi ñaanu ñëpp la ñu ngi woo ñëpp di ñaanal yàlla ñëpp ñu am jàmm ak salaam sutura ak teraanga di gërëm axlu Ndakaaru maa ngi gërëm axlu Ndakaaru si xol bu sedd guy taxaw nañu diine ji lépp li ñu bëggoon def nañ ko bu mat sëkk jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf man de mënuma aw ma xaw ma waaye yàlla mën na am na xam na kon na bàyyi naa leen suñu borom yàlla defal li ngeen bëgg derrière bàyyi naa seen bi ñu yaakaar jërë ngeen jëf. ci li nga xam ne moom la ñu jël ci témoignage ci mag ñi rawatina imam El Hadj Issa Seck Laye nga xamante ne moom moo ñu xibaaroon ni nga xamante ne moom la Seydina Issa Rouhou Lahi ibn Imam Laye sance woon dëkk bu tedd bii muy Guy Mariama Laye dane li sababoon Seydina Issa sancoon penc bi mooy Laayeen yi nga xam ne ñoo dëkke woon au niveau de Dakar dañu xawoon dispersé wu ñenn ñi ngi dëkke woon au niveau su Sorano nekk actuel Sorano bi dëkkuwaay la woon parce que foofu moo doon Guy Mariama bu njëkk am na ñoo xam ne ñi ngi dëkke woon côté Xok am na ñoo xam ne ñi ngi dëkke woon côté Sans Fil mais ils étaient un peu dispersés léegi Seydina Issa pour dajale taalibe pour ñu mën a dund ñoom seen ngëm-ngëm ci mbooloo boobu nga xam ne moom la ñuy dund mu demoon moom personnellement moom Seydina Issa Rouhou Laye dem ci administrateur de la banlieue bi nga xam ne moom la ñuy wax monsieur Le Bois en 1929 la ñu créé penc bii ba mu demee nag ñoom dañ ne ko seetal fu la doy rek nga ñëw wax ñu ko mi ngi tàmbalee centenaire la ñu tàmbalee di xool mu yabal taalibe moom Seydina Issa ak mbagu Ndakaaru yi ne leen xool leen fu ñu dem rek ñëw dinañ dem ci Seydina Issa rendre ko compte parce que Seydina Issa ci rue ci Blaise Diagne bi fii te jàkkaarloog Douta Seck foofu moo doon këram lu ñu dem rek fu ñu demee ba ñëw am boo xamante ni dañu dem ne ko am na foo xam ne site bu ñu gis mais site boobu de gis nañ ko waaye dafa am ay xand xeer maanaam ay ndaayu toj ak yoo xamante ne daal mu nga fa yu mel ni daal dafa am ñu fa dëkkoon Seydina Issa aussi tamit ci vision ak tamit ci esprit d'anticipation mu ne leen foofu de mun na am ñu fa dëkkoon ñoo xam ne balaa moo leen fa jële wala feebar moo leen fa jële kon bàyyi leen place boobu ba ñuy ñëw di ñëw ba fii Guy Mariama Laayeen fii nii ba jàkkaarloo géej parce que jamono jooju soo ñëwee ba fii géej rek amul woon benn tabax géej rek ngay gis mu ne leen foofu baax na parce que géej yërmande la te baax na bàyyi leen ma ñëw seet ma ñëw xoolal ko sama bopp moom Seydina Issa moo jàpp bés
ñëwul sol yére comme mag ñi nañ ko waxee yére cawali la soloon yore bantum jalambaan bi ñëw ba ci bërëb bi jël bant bi appuyer ko ñetti yoon na jàmm gën dëkk leen dina baax dina naat moom noonu la ko waxee Seydina Issa waaye li mu njëkk a def avant muy def dëkkuwaay yi si jàkka ji la ñëw moom mu ko rëddal boppam moom Seydina Issa balaa muy rëdd dëkkuwaay yi dafa rëdd jàkka yi ba pare soog a wax mag ñi ñoom ñu ñëw jóge fi nga xam ne fa la ñu dëkkoon pour ñëw wër jàkka ji dëkk loolu moo indi Guy Mariama Layène nga xamante ne mooy création bi en 1929 te sabab bi mi ngi jóge ci Seydina Issa Rouhou Laye loolu moom mooy histoire Guy Mariama Layène ak ni nga xamante ni moom la ko mag ñi dëkke woon ba ki nga xamante ni moom lañ fi njëkk a def muy chef de quartier muy Alassane Diop Yaafi kooku dafa bokkoon ci saabu Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam kooku daana toog ci ay mayam di gis ay nit yoo xam ne dañuy ñëw mu ne leen waajal leen te boobu gëmagul Seydina Limaamu waajal leen ñaata cin ci pour bernde am na ay gan yoo xam ne ñi ngi ñëw ay 2 jours 3 jours après ñooñu soog a ñëw kon ñooñu ñu amoon may lañ mais ba mu ñëwee ci Baye Laye dana ko yow noo tudd mu ne Alassane Diop Yaafi Baye Laye na ko Yaafi de tudd Yaradal la dinañ ko tuddee koo xam ne day dem di ñëw waaye loolu nga xam ne dafa nekkoon ci moom muy leer Baye Laye daf ko dafa raay kanamam léegi loolu mënatul xam comme gis-gis vision bu mu doon am mënatu ko am waaye moom moo fi njëkk a nekk chef de quartier moo njëkk a fanaan ci dëkk bi ba mu fi fanaanee tamit mu ne tant que maa ngi fii ci quartier bi kenn du fi jommi moom Alassane Diop Yaafi ba mu génnee àdduna ñu ngi ko rob ci armeeru Bétoir yi mu doon ci magu ñi nga xamante ne mooy magu Ndakaaru yi li nga xamante ne moo gën a sabab nag ñaan bii nga xam ne daanaka ci mënoon nañ gën a yaatal nag ci histoire bi mais comme tey ji sooy seet daanaka ordre du jour bi objet bi yëpp ñaanu Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam la yàlla ba mu dogalee en 2006 nga xamante ne ci année lunaire moom moo tombeek hijriye quoi moom moo tombeek 100 ans Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam def ko ci suuf parce que 2009 année grégorienne bi la mooy année solaire bi mais 2006 moom moo doon centenaire bi ba ko waa Ndakaaru saytoo ba toog dem waxtaan kook sang yi ci lañ ne il est temps ñaan yi ñu jëm ko réew sewaat ñaan yi daana am kaamil ñu koy def ci kër yi waaye nag kaamil boobu nga xam ni moom la ñu def en 2006 dañ ko def ci ruumu jàmmalaay jàkkaarloog Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam loolu nag moom moo te Dakar a ko jëkkee nag yàlla ci ñoom la ko jaarale loolu moo déclenché ku ayeeti ñaan rek def kaamil bi dimension bii mu am nii mais kaamil yi daawul am dimension yi mu am jàng yi rek ñoo doon am dimension yi nga xamante ne moom la am kon donc loolu mooy sababu kaamil yi am nii te yàlla mi ngi ko jaarale ci Ndakaaru te mi ngi ko déclenché ci 2006 boobu nga xamante ni mooy centenaire Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam lu at yi mu def ci biir suuf. dañ ne woon Seydil Arabi wal Ajam mooy sangu ñu weex ñi mooy sangu ñu ñuul ñi yàlla yónni ko ci ñaari xeet bu weex ak bu ñuul yàlla dogal nag bi mu dellu see axiru zaman ñun ñu gëm ko ñun ñi nga xamante ne ñooy Laayeen ñi ñu dëggal ne Seydina Limaamu moom mooy yonent bi nga xamante ne moom la yàlla mujj yónni ci lan ci der bu ñuul kon ñu ciy sant suñu borom bu baax moo tax nag bu mu wootee ba woote bi jeex mu war a dem wuy ji boroomam kañ 1909 mu génn àdduna ndax dañ ne woon Mahdi yi bu ñëwee Issa koy remplacer yonent yàlla Issa moo tax ba bu ñëwee yonent yàlla Issa jullee ko rob ko mu ne daal di toog ba mu toogee moom yonent yàlla Issa nag ginnaaw baayam da daan wax ne Dakar sama ruum la moo tax mu jël ñaan gi nag jox na ko ñun ñi nga xamante ne ñoo dëkke Dakar ginnaaw baayam loolu daan wax mu jox ñu ñaan gi ñu féetewoo ko jox ko suñuy maam yi fi jiitu woon ñu doxal ko doxal bu rafet di ko doxal ba suñuy way jur ñëw suñuy ba tey mbir mi tey mujj tey suñu loxo ñu ci sant suñu borom bu baax a baax a baax. ñaan gi nag mag ñi lañ ko jox ñoom ñu yëkkati ko teg su loxo daayira yi mooy nekk président du regroupement des daayira Laayeen de Dakar ñu dénk ma ñaan gi incha allah rabbi ñu nar ko doxal le 22. di woote nag jullit ndax Laayeen ñaan gi du mbirum Laayeen rek mbirum islam la
képp koo xam nag yaa ngi naan ashhadu an laa ilaha illallah gëm yàlla ñaan gi ñaanu ñëpp la ñu ngi si invité ñëpp tijaan xaadir murit ñëpp di wax tamit daayira yi organisation bi daayira yi ñoo ko yor incha allah le 22 à 8 heures woo naa bépp membre daayira wo Yoof ñu daje jàmmalaay à 9 heures nekk fa si bés bi 9 heures nag si la ñu tàmbali kaamil bi 11 heures si la maam libaas di ñëw tëj ko suñu defaree kaamil bi si ngoon si suñu xéwloo bu pare dina am benn exposition bu ñuy def biir jàmmalaay di si invité ñëpp ñu ñëw seetaan exposition boobu di yëgal daal ne ñaan gi ñëw na lundi la 22 di ko yëgal jullit yëpp. maa ngi gërëm ñëpp di lancer appel nag di woo daayira yi tey daayira yi nga xam ne ñoo ëmb Ndakaar te bokk Ndakaar maa ngi woo ñëpp noo xam ne si ngeen daan taxawee maa ngi leen di gën a woo seen taxawaay ni ngeen si daan taxawee gën see jàpp gën leen góorgóorlu loo leen mën rek da ngeen ko jàpp bu neexee yàlla ak yonent bi ñu ngi leen si xaar di ñaan yàlla suñu borom bi nag mi nga xam ne moo ñu mën a jàppale yàlla nañu gën a jàppale gën ñu may kattan biñ si daan demee ñu gën ko si demee di lancé waat appel rek nag jullit yëpp di leen wax le ñu ngi leen di xaar si waañ ba di leen wax ne xéewal yaa nga fa lépp nga fa comme népp niñ ko daan defee daal ñu ngi ñaan yàlla suñu borom bi lépp loo xam ne rek mënoon nañ ko rek yàlla nañ ko gën a mënaat si kàttanu suñu borom bi loolu daal lañ doon lancé appel wax dëgg yàlla di wax waa Ndakaaru mu Jaraaf Wot di leen wax ne daal ñu ngi leen di xaar mag ñëpp waaw maa ngi wax nag si digalu mag ñi rek loolu laa waroon a njëkkee waaye maa ngi jéggalu lu yaa may dégg wax sama présidente du fi nekk dee jaay cabalaay waaye di ñaan yàlla suñu borom bi yàlla ko yàlla may wér ak magu Ndakaar yëpp ay seen nag moo fi waroon a toog waaye dafa am empêchement loolu tax man Koumba Samb ma ñëw en tant que présidente daayira Moussinina ma représenté yëpp su fi nekkal daayira Dakar yi loolu daal laa moom lu may wax di gërëm ñëpp di gërëm waa penc mi di gërëm ñëpp di ñaan nag suñu appel bii ñuy lancé muy ñaanu Seydina Limaamul Mahdi yàlla na dàq si yëpp yu mësaan def rek bii yàlla na si dàq dénk nañ ko yàlla la yàlla gën a neex incha allah. Mam Seydina mu jël saxaar di rombi gaar muy marsiyaal ba teer yaraax muy sab xabir na Isa keroog axlu laa yaka teeru jox ko jàkkeer wa mu war ka rango leeri bay lay ya Isa fekk na keroog labba yaa nga dajaloo ca yaraax di bàcco soor ya di jàng seen ñaan ya di tëgg tabala ya te naan dañuy seelu ibnu Maryama Isa mam Seydi salaatul asri la julli ca yaraax ba mu sëlmalee ñaan na yàlla saxal kiiraay ga Isa mu rëppatal jëm Yoof baxda mahrib waxal nel ishaahi mooy dugg sig mam Seydina Isa mu tim limaamu bàyyi bana ka tey nga bi ngay dund ak sak fa tu seede Isa la ilaha illallah la ilaha illallah Madina la yonen feeñ na la ilaha illallah